bëgg nañ leen gars yi bëgg nañ leen cher abonné bon en fait ñu leen di bëggee bu baax tey nag gars yi dañ leen indiloon benn astuce boo xam ne dina am solo si dina arrangé ñu bari ñu nekk ci paris sportif di leen arrangé soo xoolee fii Sénégal ñu ko fi utiliser système boobu bariwul te parieurs yi mag yi gën a mag yi si parieurs yi ñu nekk Europe ak fépp si àdduna bi moom la ñuy utiliser système boobu nañuy utiliser pour di gagner si paris sportif yi. Sénégalais yu koy utiliser bariwul moo tax tey ma def ci vidéo pour ngeen mën a suivre astuce boobu gars yi fan la ñuy jaar pour mën a am benn fiabilité bi seeni coupon seeni pari moo tax fekkee abonné ko chaîne mën nga abonné chaîne bi nga activé cloche de notification bi nga like vidéo bi nga suivre vidéo bi ba mu jeex tàkk parce que dina am solo dina la arranger trop. donc gars yi vidéo bi tey loolu la woon bon fekkee ñi nga xam ne dañuy soxla code promo pour ubbi seen compte Xbet pour am bonus ñoo xam ne amaguñ bonus code promo baa ngi nii mën nga ko ubbee sa compte dina permettre nga am bonus chaque lundi ak chaque vendredi teg ci di nga am bonus dina doubler sa premier dépôt quoi mooy loolu. léegi gars yi xam nga gars yi dañoo am tendance soo ñëwee soxla coupon da ngay dem si gars yi ñu lay defaral ay coupon wala ay niil mooy loolu wëri coupon quoi léegi da nga leen di wan ñooñu ngeen di dem ñuy wëri coupon fan ni jëlijee information yi parce que match balaa nga koy jouer yoon la nga saytu ko nga jàngat ko sénégalais yi nag amuñu système boobu ñoom li ñëw dugg Xbet rek def ñuy parier miser sélectionner jouer non pari sportif dafa laaj temps parfois nga jël sa temps maanaam veille match yi nga dugg analyser match bi xool match bi analyser ko jàngat ko xool dernier match ci équipe bi yooyu noonu xool ku nekk seeni résultat xool seeni fu ñu toll ci championnat xool seen rang ñaata ni ñu jël loolu dafa am solo ci paris sportif. donc loolu dafa baax ngay analyser match yi léegi gis nga ñooñu fu ñuy dem pour xool yi yooyu yëpp pour ñëw di leen jox coupon yi tey yoon boobu laa leen wan ak site boobu laa leen wan tey site boobu site bu am solo la soo xoolee bon site bu am solo la quoi naa nga defal ci description bi ci deuxième lien bi parce que premier lien bi sama canal télégramme la mën ngeen fa ñëw dama fay dugal ay coupon quoi sama canal télégramme fa lay dugal ay coupon bon yëpp fa lañ koy dugal quoi soo xoolee yëpp lañ koy dugal ci suñu canal telegram lañ koy dugal donc lien bi naa ko def ci description vidéo bi mooy nekk ci kaw canal telegram bi lien site bi mooy nekk ci deuxième position bi. léegi gars yi kaay ma wan leen site bi léegi gars yi da ngay ñëw Google soo ñëwee Google nga bind bet watch lii ngay bind bet watch mii ngay bind bet watch gis nga moo nekk nii ci kaw soo xoolee soo bësee bet watch moo nekk nii moom ngay bind ni soo bësee nii moo nekk site bii nii nekk ci kaw a kaw bii nii gars yi site baa nekk nii site bii la gars yi pronostiqueurs yi mag yi di dugg pour xool match balaa ngay jouer yoon la nga ñëw nga xool évolution code bi ni muy yéegee ak ni muy wàccee dafa am solo ci paris sportif dee leen analyser match yi avant ngeen koy jouer donc site bii dina la permettre nga xam code beeg équipe favori beeg gars yi da ngay dem ba xam sax ñaata ban match bi ban équipe la gars yi gën a miser xam nga gars yi suñu demee ba miser ci benn équipe lu bari xamal ne équipe boobu nga miser ànd ak gars yi parce que loolooy favori bi quoi loolu mooy pronostic bu bi wóor bi. léegi soo xoolee soo duggee site baa nekk nii bon instant match yi kii wogul quoi mais soo xoolee ay suba samedi da ngay gis match yi day bëri léegi gis nga par exemple soo ñu jëlee match yi nii gis nga yii soo xoolee gis nga ay flèche yu verte ak yu rouge flèche yu verte yi mooy signaler mooy wane ne cote bi mi ngi yéeg cote équipe bi à domicile bi mi ngi yéeg wala cote équipe à l'extérieur wala cote nul bi mi ngi yéeg soo xoolee si defee rouge mooy cote bi mi ngi wàcc. soo xoolee match bii nii équipe à domicile kotam mi ngi gën di yéeg ça veut dire que ñoom maanaam avant match bi di commencer peut-être jour blessé jour boo xam ne cadre la woon ci équipe bi mu blessé donc kooku kotam day yéeg parce que day am ay changement ci diggante match bi fekkee Xbet la du la jox information yooyu noonu yow da ngay ñëw rek miser mais fekkee gis ne kii nii léegi ça veut dire que kotu kee day wàcc cote bi ci yéegee rek ça veut dire que ay risques ñi ngi am na luy xew affaire yooyu noonu. donc loolu dafa baax yi saa ngay ñëw fii di xool évolution code bi soit si yéegee baaxul mooy ça veut dire que code baa ngi yokku si verte flèche bu verte bi flèche bi si rouge mooy code bi mi ngi wàcc loolu signe bu baax la léegi gars yi loolu moo nekkoon
seetlu bi soo xoolee moo nekk noonu soo wàccee site bi match yoo bëgg rek match yu championnat boo bëgg ak match boo mënti bëgg rek seetlu ko rek da ngay ñëw fii nga xool code bi évolution bi ba xam ni yéeg wàcc bi mooy loolu. léegi supposons que ñu jël match bii nii suba léegi gis ne soo ñëwee soo bësee si match bi laax nga bës soo bësee si match bi léegi lii gis na tableau bii nii gis na nee na fii total moins de 4,5 buts gis na fii nii mooy victoire yi code de match mooy victoire gis na les deux équipes moom marque léegi lii yëpp moom ñoom da nga lay wan lii yëpp gars yi li ñu si misé soo xoolee si kaw plus ou moins 4,5 buts soo xoolee ban mise nañu ëppale li ñuy misé fii 41 euros 65 euros 27 euros 148 euros 148 bi moo ëpp moo nekk match bi nii moo nekk bi maanaam ñoom moins de 4,5 bi la gars yi gën a miser ci match bii nii la gars yi gën a miser technique ci xaalis quoi maanaam pas xaalis bu bari parce que match bi nekkul match bu mag fekkoon championnat yu mag yi la da ngay xool dañuy gis ne bon affaire yi day am doole quoi mise bi da ngay gis ñuy miser ay 1000 euros 8000 euros comme tey Europa League da nga gis gars yi doon miser ay 8000 euros 4000 euros ci benn match soo xoolee da ngay xool match yooyu équipe boobu ñu miser 8000 euros da ngay xam ne équipe boobu mooy favori soo xoolee tey favori yooyu ñu miser woon ñoom ñoo ñëw mooy loolu mais soo gisaatee beneen match bi ñuy dugg ci match bi nga xool léegi fii gis nga voilà bii gis nga teg nañ ci 1000 euros 2000 euros bi soo xoolee ñi ci miser yëpp lu ñu toll ci 2000 euros ak 1000 euros gis nañ ne bii favori bi mooy équipe à domicile gis na bii gars yi teg nañ ci 2000 euros nañu miser ci moom kii ñu tegal ko 1000 euros de nul ñu teg ci 900 euros donc bi soo doon miser yow match bi da ngay miser ci 2000 euros bi ngay teg mooy victoire à l'équipe à domicile te soo xoolee gis na victoire à l'équipe à domicile soo xoolee cotam dafa nar a rouge dafa wàcc flèche am gis na moo nekk nii flèche am dafa wàcc cotu match nul bi dafa yéeg ça veut dire que match bi moom 12 dina ko def moom dina 12 quoi kenn dina gagné mooy loolu. donc gars yi gis ngeen lii moo nekkoon site bi naa def lien bi ci description pour bañ a guddal vidéo bi en grosso modo daal soo duggee gis flèche bi mi ngi yéeg dina la permettre nga mën a xam ba xam match boobu flèche bi ci yéegee ci verte mooy code bi mi ngi yéeg ci rouge mooy code bi wàcc na yooyu XP du la ko wan site bi moo la ko mën a wan soo bësee ci match bi dina la wan gars yi fan nañuy miser fan nañuy teg seen xaalis nga teg fa sa xaalis defar sa coupon nga xam ne dootoo soxlati coupon kenn fekkee abonné ko chaîne bi nga abonné chaîne bi nga activer cloche de notification ngeen like vidéo bi di bees bi di ñëw ñu leen indi yeneen application yi nga xam ne dina leen arranger seeni paris sportif application xam ne dina leen arranger bu baax donc ñu ngi leen wax ngeen abonné parce que application yi dina leen permettre ngeen gën a mën a tamit am ay revenus ci paris sportif parce que dinañ leen jox ay pronostics yu baax mooy loolu fekkee pour ñu soxla code promo pour ubbi compte bon pour am bonus code promo baa ngi nii mën nga ko ubbee seen compte di ngeen am bonus premier dépôt ak chaque lundi ak chaque vendredi donc gars yi li moo nekkoon taxaw seetlu bi tey ñu ngi leen jox di daje ci fan yi incha allah.